Voilà ce que symbolisent réellement ces protocoles d'accord de pêche avec l'Union européenne. C'est l'échec de nos gouvernants, leur manque de vision et leur incapacité. PASTEF étant un parti qui donne des solutions. Nos solutions pour un développement du secteur de la pêche sont les suivantes. Le premier point porte sur la mise en place d'un système d'information national sur la pêche pour une publication systématique de toutes les informations relatives au secteur de la pêche et la réforme des statistiques des pêches. En améliorant le système de collecte, le système de traitement et de production des statistiques de la pêche. L'État doit également réserver la zone des 12 000 miles marins, la mer territoriale, à l'exercice exclusif de la pêche artisanale pour donner un accès prioritaire à la ressource et au marché, aux activités de pêche socialement équitables et écologiquement durables. Ce point était déjà apparu dans le programme Jotna du président Sonko lors des élections présidentielles de 2019. Dans l'avenir, l'État du Sénégal devra aussi opter pour une politique qui tiendrait compte de sa propre flotte pour exploiter et transformer dans le pays les stocks de thon. Le PASTEF à Bambilor le 7 novembre passé, du meeting de massification à Louga le 7 novembre passé, du meeting de massification de PASTEF à Malem Hodar et dernièrement le samedi passé du week-end de formation en secourisme de PASTEF Golfe Sud Guédiawaye, c'est-à-dire le 14 novembre 2020. Ces interdictions sont toutes motivées par l'arrêté du ministre de l'Intérieur numéro 24068 du 5 octobre 2020 prorogeant l'interdiction des rassemblements dans les lieux publics. Ces interdictions sont sectaires et visent assurément à freiner la dynamique d'expansion de notre parti. Et pour le cas particulier de Guédiawaye, au moment même où le préfet interdisait notre formation sur la plage Malibu, celle-ci était noire de monde. Et la cogère du parti au pouvoir déroulait tranquillement sa finale de tournoi de football. Ces deux poids, deux mesures, dans l'application de la loi censée être générale et impersonnelle, est inacceptable. Et PASTEF, les patriotes n'entendent guère céder aux intimidations. De Ziguinchor avec l'allié du pouvoir, Abdoulaye Baldé, à Grand Yoff avec Cheikh Bakhoum, membre du parti au pouvoir, le constat factuel est qu'aucune entrave n'a été faite à la tenue des activités menées par les militants du parti au pouvoir et de leurs alliés. Nous dit-on que ces interdictions, c'est sur la base d'un arrêté, et pourtant, la marche des Guinéens à Dakar a été autorisée. Voilà pourquoi PASTEF les patriotes prend les Sénégalais, les observateurs de la scène politique, comme la société civile, à témoin de la provocation régulièrement faite à son endroit par le pouvoir via le bras armé, c'est-à-dire le commandement territorial qui réquisitionne la force publique pour ce faire. PASTEF, les patriotes, tient pour responsable le président de la République Macky Sall et son ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome de tous les dommages collatéraux que l'arbitraire qu'ils veulent ainsi ériger en règle entraînera. La violation allègre en plein Covid-19 de toutes les interdictions et recommandations des mesures de distanciation physique par le président de la République lors de sa tournée économique est encore récente et fraîche dans les mémoires pour que PASTEF les patriotes acceptent une quelconque entrave dans l'exercice sur l'entière étendue du territoire des droits politiques que les conventions et chartes ratifiées ainsi que la Constitution du Sénégal lui confèrent. Je m'en vais passer la parole à mon collègue Alpha Ba, président de la Commission Agriculture, Élevage et Pêche du Mouvement national des cadres de PASTEF,
pour qu'il fasse un speech en wolof pour permettre aux journalistes d'avoir les deux versions. Michel Ba, vous avez la parole. Bon, sinon tu viens ici. Oui, vous l'aurez. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal ci wuyu bi ngeen wuyu tey ci woote mi nga xam ne mouvement national des cadres de PASTEF moo ko woote ñu bëggoon waxtaanee nag ci ñaari tomb bu njëkk bi mu jëm ci li nga xam ne tey mooy xew-xewu jamono ñëpp di ko waxtaanee muy mbirum accord de pêche yi nga xam ne nguurum Sénégal xaatim na ko diggante moom ak Union européenne. accord de pêche yi ñuy wax nguuru Sénégal mu ngi ko xaatim ci le 19 juillet ndax accord yu mu njëkkoon am ak Union européenne ñu ngi waroon a jeex normalement le 19 novembre 2019 donc ci le 19 juillet la njëkk a paraphé maanaam mu joxe kàddoom naan accord yooyu bu jeexee dinañ ko wëyal waaye boo seetloo rek bu ñuy wax accord de pêche Sénégal diggante Sénégal Union européenne lu ñuy fàttali rek mooy nekkul lu bees day faral di am ndaxte depuis 1979 ba léegi Sénégal ak Union européenne dañuy faral di am ay accords yi ni mel waaye am na loo xam ne dafa jar a bàyyi xel bu baax mooy accords yooyu yàgg naa am waaye bu ñëwee ba 2006 ci nguuru Ablaye Wade accord yooyu Sénégal daf ko dakkaloon ndaxte lu Union européenne bëggoon ak lu fi doon am nguuru Sénégal dafa xooloon en 2006 avec président Ablaye Wade xam ne lii kat du intérêt réew mi jëmalul réew mi kanam ñu ne nañ ko dakkal Ablaye Wade dakkal ko Union européenne amatul woon droit pêcher ci géeju Sénégal yàlla di ñuy dox nag ba yàlla nattoo ñu lum ñuy nattoo Macky Sall jël réew mi mu ñëw loo xam ne Ablaye Wade daf ko bañoon ndaxte du intérêt Sénégal moom mu wéyalaat ko mu tegaat ko ci benn yoon doyul waaye mu continuer bu muy waaj a jeex en novembre 2019 mu continuer tegaat accord de pêche yu bees bu ñu jëlee accord de pêche yu bees yooyu lan lañ ciy gis dañ ciy gis ne nee nañu dañuy jox bateau réewu tugal yi mooy maanaam bateau Union européenne yi ñu mun a napp lu tolloog fukki junni tonu xeetu jën yi ñu woowee thon wala merlu ci waaxu Sénégal yi am na ci yoo xam ne bu ñu jëlee lu mel ni thon bi ci juróomi at yu ñu leen jox war nañu mun a napp lu tolloog juróom fukki junni tonu thon ci juróomi at yi bu ñu jëlee merlu war nañu mun a napp lu tolloog juróom-ñetti junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróomi fukk tonu ci juróomi at yi waaye loolu yëpp bu ñu ko gisee bu ñu xoymaa ci xaalis accord de pêche lan lay jural ci Sénégal ci juróomi at yi da ngay gis ne boo jëlee juróomi at yi maanaam li ñu leen wax nañu napp ci thon nañ ko napp ci merlu du jural Sénégal lu dul képp dong fukki milliards francs CFA ci juróomi at fukki milliards francs CFA lay jural Sénégal dafa mel ne Sénégal dafa jaay géejam lu tollu juróomi at mu jaayee ko fukki milliards te pourtant bu ñu xoolee de lu tolloog caisse noire président de la république rek xayma na loolu amaana sax bu ñu ko jëloon jarul ñuy jaay suñu géej ndaxte caisse président de la république rek mu ngi tolloog lu tolloog 8 milliards. daal di yóbbu ay nit comme que mënatoo jëli jën ngay yóbbu ay nit wala yow sa bopp ngay dem bitim réew di tukki ñu jàpp ne wax dëgg yàlla ngor waroon na may nguur gi ci contexte boobu ñu toll waru ci woon mun a def lu ñuy wax ay accord de pêche kon dafa mel ne dañ ne fu ñu ñëwoon tey nguur gi tànnal entre say ndaw ak jël fukki milliards ci juróomi at ci réewu tugal yi dafa mel ne nguuru Sénégal dafa moom jël décision ne man fukki milliards ci juróomi at moo ma gënal bàyyi samay ndawu réew ak samay mool ñu mën a am fu ñu nappee ci juróomi at. waaye leneen lu ci am solo ci accord de pêche yi bu ñu ko xoolaa ba léegi xam nga bu ñu jëlee suñu constitution muy constitution Sénégal daa am benn tomb bi nga xam ne constitution Sénégal nga xam ne bu ngeen di fàttaliku bu ñuy def référendum bi. bokk na ci tomb yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi tey nekk na tomb boo xam ne dañ ko tegoon ci kanam
woo ne Sénégalais woo leen ne leen voté leen constitution bu bees bi tomb boobu mooy ban mooy article 25 de la constitution. parce que bu ko référendum bi ñëwee Sénégal dañoo posé woon débat sur la gestion de nos ressources naturelles bu ñu ko posé ñu ne léegi ñoom dañuy fexe bind ci constitution bi ne bés ki ni tey lépp lu jëm ci ressources naturelles Sénégal nguur gi amul sañ-sañ di ko di ci dogal li ko neexee waaye ressources yi dañ koy delloo ci askan wi ne askan wee ko moom loolu ñu bind ko ci article 25 constitution. waaye gis nañ ne accord yii de dafa mel ne nguur gi lu mu def dafa safaanoog li constitution bi tënk maanaam dafa violé constitution bi ndaxte bi ko violé wul woon balaa muy def accord yi ni mel waroon na ko yëgal askan wi waxtaanee ko ba askan wi joxe ci xalaatam ñu door a jëfee lu ñu jëfe waaye fu ñu ko yëgee mooy bu ko Union européenne commencé di siiwal ñun askanu Sénégal ci lañ ko yëgee te de suñuy ressource la ñuy jël di ko jox Union européenne. waaye ba léegi loolu bokk na ci tomb yi nga xam ne xaw na doy waar ci accord waaye bu ñu jëlee ba léegi tomb bu doy bu gën yeneen tomb yi doy waar ci accord de pêche yi mooy bu ñu xoolee njëg bu ñuy jaayee suñu jën yi. bu ñu jëlee thon bi nga xool dañ ne thon bi jamono ji lu ñu koy jaayee boo calculer lu ñuy jaayee tonu thon lu ko ci accord de pêche bi lu ñu bind dañ ne tonu thon bi ñu ngi koy jaayee 200 000 francs CFA maanaam boo calculer kilo thon bi lu ko Sénégal jaayee Union européenne mu ngi toll ak ñeent fukk képp la ko jaayee te ñun ñëpp xam nañ ne tey boo jëlee ñeent fukk nga dem Soumbédioune mënoo am kilo yaboy mu ngi ko jaayee kilo thon bi ñeent fukk te Soumbédioune mënoo fa amee kilo yaboy ñeent fukk waaye lu ci gën a doy waar boo demee réew bu mel ni France nga xam ne fii ñun dañ koy jaayee kilo thon bi ñeent fukk bu gaalu France nappoon kilo thon boobu tey yóbbu ko France jaayi ko mu ngi jaayee kilo thon bi ci biir France mu ngi koy jaayee ñaari junni yu teg téeméer ak. waaye ba léegi bu ñu xoolaatee ci biir accord bi leneen lu ñu ci gis ndaxte xeetu bateau yu nar a am yu ñuy indi mooy bateau yu ñu wax ci accord bi nga xam ne ñooy ñëw dafa nekk ay bateau yoo xam ne dañoo am xarañte boo xam ne fu ñu jaar xam nga olof Njaay day naan ak mbër yi bu ñuy bàkk dañ naan fi ma jaar ku fa jaar takk ban waaye ñoom seen bateau yi fu ñu jaar ku fa jaar doo napp dara ndaxte lépp lu newoon ci géej gi la ñuy yóbbu duñ fa bàyyi dara. même dañu naan la sax ci accord de pêche yi yaboo yi beeg ñoom seen bokku ci waaye ñoom seen bateau yi ak xeet nu ñuy nappee bu ñu fa jaaree suñu nappkat yi bu ñu fa delloo yaboo yi duñ ko fa fekk te bu ñuy wax ci yaboo yi lan la ñuy wax luñ ciy xalaat mooy suñu jigéen ñi suñu yaay yi nga xam ne dañuy liggéey ci keccax bi luñ ciy xalaat mooy ñun Sénégal yi lu ñuy lekk luñ ciy xalaat mooy Sénégal bi nga xam ne mu ngi au fin fond du pays nga xam ne peut-être fu muy amee accès protéine ñu napp lu ne sa géej attanuñ ko ëpp na leen ba yow bu la neexee nga ne léegi dama si jaay te boo xoolee ñun de tey loolu dañuy jël témoin sénégalais ku fi doon jëndee jën tey boo demee marché lu ñu lay wax dañ naan la jën amul kon ça signifie que suñu géej gi te spécialiste yëpp scientifique yëpp dañ ko wone dañ ne géej gi lu ci nekk si jën bëreetul te bu ñu continuer nii dinañ wéy te loolu lu koy firndeel saa su ne yéen waa presse bi ngeen dégg ko nappkat sénégalais ñu ngi dem Angola di nappi nappkat sénégalais ñu ngi dem Mauritanie di nappi nappkat sénégalais ñu ngi dem Guinée Bissau di nappi kon su fekkoon ñun suñu ressource halieutique doy na ba ñu war a mën a signer accord de pêche suñu nappkat dañu dem yeneen réew di fa nappi kon moom loolu Sénégal violé na principe boobu. beneen bi mooy suñu kenn du naataam li suñu nappkat yi amuñu xarañte amuñu kàttan gi ndaxte suñu nappkat yi ñu naan exemple thon bi rek xam nga sànq maa ngi leen di wax boo calculer thon bi ci accord bi ñu ngi jaayee tonne bi ñaata 200 000 francs. léegi ñu ne Union européenne seen bateau yi bu nappee ci accord bi am nga droit par at nga napp 10 000 tonnes waaye ginnaaw 10 000 tonnes yooyu tonne boo napp nga xam ne dañ la ko tere boo ko nappee au lieu ñu jaay la ko 200 000 francs ñu ngi la koy jaayee 29 000 francs est-ce que gis ngeen affaire jikkoy triant jooju maanaam man loolu bu ñu ma waxee loolu kay man du ma yem ci liñ ma 10 000 tonnes yi ñu ma wax damay napp lu ko raw ndaxte man fu fekkee su ma ko doon jënd normal 200 000 laa koy jëndee waaye tonne bi ma ci teg nga xam ne dañ ma jàpp ni surplus la 29 000 francs lañ ma koy jaayee. beneen bi ñu ne dafa am yoo xam ne dañuy wax ay jën yu noble ñu ne mooy lu ñuy wax les prises accessoires mu ci mel ne coof ak ñoom seen ak nga xam ne sama mbokk yi dañ ko bëgg lool ci seen ceeb ñu ne leen yooyu léegi dañ la am ci accord bi loo xam ne dañ leen ko ci permettre par exemple dañ leen di wax permettre na leen ko ñu leen ci napp lu tolloog hauteur 25%. mais boo jëlee ci prise yooyu noonu dañ naan leen tonne bu ngeen ci napp te jën yooyu sax muy crustacés yooyu nga xam ne réew tugal yi dañ koy soxla lu bëri tonne
tonnes yooyu dañ ne daa am lu ñu leen ci permettre mais ginnaaw loolu tonne boo ci napp boo ko jëlee ñu ngi la koy jaayee 62 000 francs 62 402 francs dafa mel ne léegi boo calculer xam nga sànq dam ne leen waxoon kilo thon bi boo ko calculer ci accord bi mu ngi jar 200 francs mais boo jëlee tonne surplus bi kilo thon bi du jarat sax 200 francs mais mu ngi jar à la limite 2 francs lañ koy jaayee bateau yi xool leen loolu nan ku bëgg réew nan nga mënee defee lool ci accord de pêche loolu boo ko waxee bateau bi ndaxte yow nekkul sax à la limite di ko orienté ne ko del frauder del napp lu ëpp loolu yëpp nag lu muy wone rek mooy suñu ñàkk Sénégal di nekk ci bateau yi affaire yi donc loolu lu muy poser mooy problème accès à l'information munoo xam ñaata la ñu napp ak fu ñu koy jëmee moo tax nag ñun ñu ne waa PASTEF il est temps que nguur ngi teg sur place un système d'information sur les pêcheries maanaam lépp lu jóge ci géej gi ñu mun a xam ñaata la fu mu jógee ku napp ñaata nga napp ak li nga napp fan la ak fan nga koy wàccee ñu mun a xam la moo def ci suñu ressource pour ñu mun a xam ni ñu koy sàkka na leen leneen li muy loo xam ne dañ ko waxoon ci programme jot na ci élection présidentielle yi ñu weesu mooy dañ ñëwoon ñun jàpp nañ ne lu ñuy wax 12000 miles mooy maanaam boo ko jëlee day nekk géej bi nga xam ne day xaw a sori loolu waaye ñu ne dañuy fexe ba kenn kuddul suñu nappkat sénégalais yi maanaam ñi nga xam ne suñu mbokk yi ñi nga xam ne sénégalais ñooy dem di fa napp ba benn bateau du fa nappi ndaxte tey jii ni ci 12000 miles yooyu am na ñu possibilité bateau yooyu noonu ñëw foofu di xëccoog suñu nappkat yi géej gi te foofu la ñuy ñëw par exemple lu ñuy wax les prises am na yenn xët comme par exemple yaboo yeeg yenn sardine yi fa la ñuy ñëw di ko fa nappee pour dem di ko utiliser di ko def appât pour mun a am thon yi donc dañuy ñëw di xëccoog suñu pêcheurs yi foofu noonu yenn affaire yi leneen li ñu ne balaa ngaa laax jaay laax lekk dañoo jàpp ne nag Sénégal toll nañu foo xam ne surtout fu ñuy waxee ci mbirum thon bi jàpp nañ ne Sénégal war na fexe ba teg industrie thonière bu baax nga xam ne suñu ndaw yi dañuy dem nappi indi ko transformer ko fi am fi plus-value ba pare suñu ndaw yi di ci mun a liggéey am moo tax ñu bëgg thon boobu ñu koy exploiter. léegi nag lu ñu bëgg leneen mooy réglementation application sans concession la réglementation sur les pêches maritimes ndaxte dafa am ci réglementation bi ñuy wax repos biologique ak yeneen te seetlu nañ ne accord de pêche yooyu amu ci lenn loo xam ne mu ngi koy respecté ma jox leen ci misaal bu ndaw rek accord de pêche bu njëkk a jeex bi dañ ñëwoon balaa ñuy signé waat beneen bii nga xam ne moom la ñu nekk nii dafa waroon am ay études scientifiques yoo xam ne dañoo war a wone ne que ndax géej gi attan na ko mën na ko ñu door a joxe waaye je défie le gouvernement de nous montrer ce rapport d'études scientifiques qui dit que les eaux sénégalaises sont capables actuellement nga xam ne accord de pêche bi mënoon nañ ko def amul je défie le gouvernement de le montrer cette étude scientifique étude boobu amul léegi nag leneen li mooy ñu ne daa am ci accord de pêche yi lu ñuy prévoir naan dañuy jël xaalis loo xam ne dañ koy delloo ci suñu mbokk nappkat yi ñu ngi ñaax gouvernement bi lillaay war a suuli sàmba boo ko mayul lu mu lekk bul fëkk li mu yor comme que joxuñu nappkat yi lu ñu lekk te fëkk nañu lu ñu yor jox ko Union européenne ngir lillaay war a suuli lu fay jógee nga xam nañ ne dafa war a dellu si nappkat yi lillaay war a suuli nañ ko delloo si nappkat yi au moins ñu jàppale leen yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku keroog bu président Ousmane Sonko demee Soumbédioune ñu ngi wone gaal yi nga xam ne moom la ñu indi gouvernement bi ne yii la bëgg pour nappkat yi waaye yéen a ngi déglu témoignage benn nappkat naan teg nañ ko fi waaye njëg luñ koy jaayee ñun nappkat yi mënuñ cee jot lillaay war a suuli xaalis bi nañ ko delloo si nappkat yi au moins ñu permettre ñu équiper leen former leen ngir ñu mun a dem nappi lu mu waree. loolu mooy tomb bu njëkk bi nga xam ne moom la ñu bëggoon a waxtaanee ci accord de pêche yi waaye nag bu ngeen gisee lii yëpp nag ñu ciy wax daa fekk ne jamono ji tamit comme que Pastef nu mu tàmbee di taxawee rek mooy ñun. lu ñu gis nga xam ne dañoo jàpp ne lii du yoon dañ koy wax waaye yenn saa yi day am taxawaay boo xam ne dañ koy taxawee ngir ngir Pastef gën a mun a dajeek askan yi wax leen loo xam ne loolu moo nekk gàllankoor ak jafe-jafe yu nekk ci réew mi ñu gis nag jamono ji loo xam ne dafa mel ne nguur gi daf ñu signalé
lu tax ñu ne nguur gi daf ñu singili dañoo seetlu ne keroog le 7 novembre Pastef daf ne day organiser meeting Bambilor sous-préfet ne ñu du fi amee le 7 novembre Pastef ne day organiser meeting Louga sous-préfet ne ñu du fi amee ci même diir gi Pastef war a organiser meeting Malem Hodar sous-préfet